Ustazak madem Muhammed'e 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 Mara, apply barana, dakite barigo, gina gune taw, guna wayo. yow nag laay saaf yow. gannaaw boo ko ñu saaf yow laay saaf yow milk soo yow lan mooy sa problème. Iya, masa? yow milk lii kii yow milk kii yow. Bila gisu ko lo won. milk weeru koor gii. nga ne tap man di romb sama nawle yii ñi di ma yab bis bu yàlla sàkk ndax yow. Maa ngi yow lii laa séq ak yow. maa ngi ci ko xam nga tënk bi laa mënul la wax dëggante yàlla il faut que may kii bu mën a ne. weeru koor gi ngay man nga am ay waxi tënk. ah mais oustaz say man mënu ma woor yow dafa yow xam nga loolu ah. mënoo woor tam yow man de gën a métti woor. man de moo gën a métti woor. am naa banaana bëccëg gii ganaar gu nuy saaf mu naan wu yaay boo wooroon dara ciy fekk. nii ngay doxee nii boo wooroon nii ngay doxee. waaw non man mënu ma woor rek. dama ne la coono gi ci mand gi laa moo ëpp téeméeri junni yoon coono gi ci koor ndax mosoo gis ku woor ba mand dama xamul lu mu doon. te sa mand gi oy yow wallaahi daanu xoolal sama lii tamit sax suuf. ilaha illallah awataan di dal na te day na ko. yow war dëggoo de yow xam nga ne yow yaa judd ci gileem namp ci mbaam ay tal na sama nu ko rokku bi la. yow dam moo góor yow sax yaxutaan yow waroon a ko yow amoo benn njariñ yow boo dee jël kenn di gas dañuy wax rek suul amoo benn njariñ te ndawaay bi nga mel ni fukki dërëm jaam bi nga doon yow xam nga ne yow xam nga ne sama rakk ja laay jooy yow xam nga ne sa ndey tàlliwul de wax di la bëgg. sa ndey de fa mu tëdd tàlliwul bu dee wallaay boo xamoon na ni sax ndey boobu loolu li ko wax saaga la. sa ndey li mu daj ci yow déedéet bu ma nee la sa ndey tàlliwul nag. boo ne ma sa ndey ma def noonu sa ndey déedéet bu indi sama jikko baat daji de boo ne ma sa ndey ma def noonu sax déedéet dama lay jox expliqué. nga ne la ban expliqué nga may jox non comme ma lay expliqué ka ma ne la sa ndey. yow war ngaa mandi yow war ngaa mandi ndax yow war ngaa mandi ak koñ bi kër gi ma jox ñu ne mandikat bi ci sama kër gi la dëkk ngay takk ay caq nii di mel ne Michael Jackson ak sa xeetu sañse yu yàgg yi ngay sol jàpp na yaa ci ne gis nga boo moytu wallaahi dama lay lekk ci kër gi gas la ba mu ko dugal la ci foos lekk jëm fan. dama lay yéey laa loolu dëmb yow koy def de bu ko fi tudd sax ji. yow yaa raw dëm yow gàcce gi nga ma teg ma am jabar yoo xam ne fu leen fekke ñaaw ci paw yaa ma ne maa ne la yaa ma sama nijaay sama bàjjan sama umpaañ ma ñëw teg la ci ngay man xolam muy naan yàlla nga dee yàlla nga torox yàlla nga torox man ala buusu. looy def ci biir looy def ci biir damay sëy. sëy la xam nga ne fii doo fi sëy doo fi sëy de boo doo fi sëy laa déedéet bi ma fay la. doo fi sëy nga la non man lii ma nekk. doo sëyoo fi mënoo fee boole mande sëy de ngay sëy may sëy nga ne du ma sëy. dañ maa gis ma sëy bëccëg dañ maa gis ma sëy bëccëg même boo sëyu bëccëg da ngay sëy. waaw man nag heure bu ma neex laay sëy. sëyoo fi de nga ne sëyoo fi yaay moom sama awra ba du ma sëy. ak yow maa moom sama kër doo ko fi sëy ma ne si biir laa la wax. ngay kër laa ma xoolal ma laa la wax. xam namu ca yamu ca koo ca ba ma. man sa borom kër laa damaa sonn. lu ma neex damaa sonn. bilaay wala waaw. sax waaye yow man maay sa bopp. keneen génn tey ci biir laa. boo ma génnee ma génn boo ma génnee wut ma génn. yaa damaa sonn mënu ma di dëkkee nii ak yow chaque jour. boo demee nga wax ko waaw. sa baay nga ne maa la génn. te kural la. xam lu ma bëgg moo fi am. man sa kilifa la. donc kii dafa solo. defal ndànk àdduna lépp sutura la waaw. bëccëgu weeru koor gi ngeen di yuuxu di mbel ñëpp di leen dégg loolu rafetul non Oustaz. lii la ma wax kii mooy kilifa. waaw waaw lan la yàlla wax rek ci diggante jëkkër ak cam. jëkkër ak jabar li ci yàlla wax mooy sa jëkkër ba may la noppil nga ne ko noppil loolu la. bul dem nga ne ko toog naa voilà. tëddil nga ne ko tëddi naa voilà. waaye yewit waaw. nee na la waaw. del dëkkal sa soxna waaw. te di ko dëkkoo dëggu. di ko woddu waaw. di ko sàng te di ko suturaal waaye li ngay def nag bokkul ci sutura déedéet man lépp maa ngi koy def wàllu borom kër. déedéet man lépp lu wàllu borom kër nekk rek. léegi la mais mënu ma xëy. ma xëy. waaw gisuma weer. waaw ah. waaw
man soxla sama bopp. moom mu ne gis na weer mais man gisuma weer. waaw léegi nag comme da ngaa soxla sa bopp te gisoo weer àndal ak sa bopp moom gis na weer wi moom ah mu ne ci boppam te woor weeru koor mais yàlla waxul loolu dafa di topp leen seen borom kër man bu ma gisul nag moom yow li nga topp tax moom mënu laa topp xaar rek ma daa am leen loo topp mu topp la moo tax moom du la mën a topp yow lii moom dëgg la ma nga góorgóorlu te bàyyi sa jooy Imaam damaa sonn. xam naa damaa sonn te kii xamul ne damaa dëkk ak samay nawle. même bu lu dara mu xool ci doomam ji mu xam ne nawleen la. coow li laay heure bu xëyee takk sama collier sol sama tubéy rek. suturaal sa problème yi la may. ma ne dama bu ñu xëyee saa yu ma xëyee damay soxla sama bopp baax na damay soxla sama baax bopp na baax na jëlal saag yi nga dugg ci biir ma wala nga jaamu ci moom yàlla dugal waaye man yi yaa may tooñ de billahi wala yaa may tooñ jëlal saag Oustaz billahi yaa may tooñ non parce que man kii li man la man lu ma bëgg rek moo la war a def ma ne non man lii déedéet ba defal nit ñaa ngi lay dégg waaw moom léegi koor gi ba jógu koor gi ci yàlla wax comme xam moo lu ci yàlla wax nañ dem kër ga ma wax la lu ci yàlla wax kaay Oustaz billahi tooñ nga ma tooñu ma non billahi tooñ nga bëccëg gi mënoo cee fetal non tooñ nga ma rek déedéet bëccëg gi waaw même looy seet yow samay dàll laay xool yow solo daal de non yaa ngi samay dàll solo billahi wala tànk ne non man dàll laa fi génne bul yow waat tamit déedéet imam tànk neen nga génne billahi dàll laa fi génne waaw nañ dem kër ga ma jox la daal waaw waaw kaan dem ma jox non kii dafa ma solo waaye fetal gi nga bëgg a fetal heure bi man ta non déedéet man damay soxla sama bopp yow jeget nga doo jeeg boo doon jeeg yi ngay wax ñëpp doo ko def man yow doo kenn yow doo laa faalewul man maa la faale bay nguru mi li ko man jël sama jël sama woo ngeen man nga attaque yow dama laa faay yow da ngaa mën tam may nit ñi jàmm yow mënumaa ñëw mu ne kii ne du yóbbu cooto yóbbu data bi loolu lii la yow lan la xam nga démb. waaw ceeb bi ak dawlin bi dafa jeex. waaw nga xëy ci suba jox coor xaalis bi. waaw ne na jëli ceeb bi ak dawlin bi. waaw pour ñu togg ndox. waaw mu ne nag coor du jëli ceeb bi ak dawlin bi da ko yóbbul xaalis la tam ba pare. waaw soog di jëli ceeb bi ak dawlin. Grand mbir ka ngi waaw tawfiix alhamdulilah waaw sant nag xidma yi nag gis nga ko yii nii nag da nga ko war di wàññi quoi lii bu dugg ci mbir moom ndax moom lii la laaj amul benn waaw gal Oustaz Oustaz mu ngi kër ga ak soxna ni coow yeeg la ñoom ñëpp a ngi foofu nag xam nga loolu la dëkk Oustaz nag lépp sama tante bu xees bi la de lu xel toujours lu xel moom day sax sax lakkale waaye tamit bu dëgg du yoon moom diggante yàlla problème moom bàyyi ko la comme moo koy indi xam nga nanguñu ko muy forcé rek yaa ma gën a xam sonn lool dafa sonn de diinam gi ni mu ko gàddoon di ak kër gi koor gi dafa métti bu yeboo mu teel a woote dafa métti de pourtant kër ga nag laa demoon mais fekk ma la fa quoi ak kër soxna si laa fekk waaw dëgg la yaa bëgg la oui man sax dama la soxla woon ah oui ak jàng jàmm la kay dama àll sa bopp 5 000 francs su nekkee yor ko am naa raam ah waaw waaw da ngay àll dama lay amal kan nit dama lay amal maa la amal waaw te bor moom fay te bor moom jox ma ko 5 000 la indi mais de waaye moo xool ba pare non 5 000 la déedéet ma ko joxoon lor sama bopp téel benn yu ma téye benn naa la fay voilà fii ak ay fan yu néew rek xoolal jarul ngay ñëw kër ga après man naa la fekk si kër ga fay la ko non amul problème kañ leen lool ginnaaw suba ñëwal waaw d'accord ok grand bi waaw mais boo demee taal boo ma ko fekk bu ko jox yor na ko du ma ko ñëw waaw lii ko rek yow nga ñëw amul benn amul problème benn problème ok grand bi ñu dem ñoom maa ngi dem on est ensemble ok grand bi ci loolu déjà ñu am seen kër moom fii tamit ci ko defoon xëy naa ngi tuddante xaw ma ñu woon yéen a ngi dugg dem na. waaw dama soxla sama dem si
Mampus. Doyul. Kalau kita balik. Kocak gila lo kopek. Gila orang kali. Kocak kopek dulu. lan la maa jàmm dimbali ma lan la ma newul lu baax ah ma dimbaliwul lan la xew lan la sama àddina yàlla du dal Mame Samba lan la Yow ci kër ngay doon. Yow ma ngay jox la. Loolu yow xanaa amoo ma sax. Yow ma nga jaarul. ñëwal nii ngaan ay xoolal na nga jaarul. ñëwal Non. ñëwal nii Jaarul ni la. ñëwal nii laa yow lan la defal ndànk Boo fekkee man topp. lan la Man sa jëkkër laa sa kilifa la. Lu mu bëgg day am. Waaye yow. loo bëgg Lan. lan nga bëgg Kii moo waxoon ne ma dama bëgg a sëy. waaw Ah mu ne dee du fi am. tey ci takkusaan weer ko Wóoruma man dama soxla sama bopp. moom daa woor Bu wooree nag na dokkoora man damay sëy. Jaaral ni. kii sëy daa Xoolal oustaz. xoolal kii sëy de Jaaral ni. xool ma nii déglu ma laa la wax kii doo ko fetal tey de mu nga ne. doo ko fetal tey de Ndax lan. Kii lew ma doom. nan la lewee Kii lew ma doom. yow xaaral nga fàtt na ci koor la nu ne Papa li nekkee ci ko man wóoruma. Jaaral ni. kii sëy daa Xoolal oustaz. xoolal kii sëy de Wuy ma. yow sa fetal yi nga nekk da nga ko war a arrêté Arrêté wu ma ci dara parce que dama bëgg a yëg sama yaram. daal li boo ko yëgee ci koor gi nga koy def Faw mu génne kon. Faw ma génne. xam nga tey du génn Lan laa la tey du xam. tey du génn Yamal ci sa diine rek nga bàyyi ma ma man lépp. kii yow Du man laa la wax. Jaaral ni la. baax na yow da ngaa woor Man laa wax. waaw dama mu fetal la dimbali ma rek non demal mu fetal la oustaz bàyyi li ngay def na dem adéet na comme Bu jëkkër caabu mi ni ngi dinaa jóg jëkkati ko. kilifa nga man kat damaa sonn Du ko def. maam doo bàyyi ban dog Man ma mënul xaar loolu. toogal fii ñu defal ndogu Man dama am heure. Bu ma ci defee rek pare naa ci. Man heure laa am. Na ma ko jox ma bàyyi ko libéré ko. Léegi boo buggee sax yeggali sa koor. Ah surtout. bu tollee noonu utal saabu ba bañ ndog ba pare Man xalaatuma ko ci àdduna. Kii wu lew ma dog. xalal toll Jaaral. محمد أستاذك ما دام